alors kon yow d'accord mais man Ndiogou fi may xaar ci yow tey je pensais que ni sax bu yaa way bi di nga xëy xam nga dem BSDA wala ay influenceur génn di dal sa kaw ne lu tax woowu ñu la dina wookee pour man sax di nga am beneen réaction bu dul bii. waaw non yow li nga dégg nii yëpp man maa ko njëkk a way. yi nga fi dégg morceau yi nga fi dégg fan yëpp mu xew. comme ban. yu ci bari maa ko way. comme ban. non du ma wax. parce que su ma waxee damay xaw a ay xale lan. waaw ñan ngay wax xale lañ parce que sax ba tey yaa ngi ne. non soo déggee mën la ay xale lan. dafa am ñoo xamante ni ñu ngi doog a ñëw. comme kat révélation bu bees bi. waaw révélation boo xam ñu ngi doog a ñëw. comme ay mën naa tudd tur. non bul tudd kenn. xam non nga parce que ñooñu. su may rakk lan. su may rakk lan. te man samay mag dañ maa yaatal. comment nga. man samay mag yi nga xamante ni ñoo ma jiitu ci aar dañ laa yaatal am na solo alors am na solo ci pàcc bi nga xamante ne nekkoon nga fa donc mi yaa gisee dégg nga ki nga xamante ne moom mooy Ndiogou Mbaye apaisement yi nga xamante ne indi na ko ci